mbokk internet yi ñu ngi leen di siyaar bu baax di leen wax ngeen dal jàmm sur Sport 221. pays bi mooy Érythrée ñoom kat dañoo fësal ni kat ñoom kat bokkatuñ ci liy soxal qualification mondiale 2026 mooy kat dañoo déclaré forfait seen fédération fësal xibaar boobee ndax ñoom am nañ jafe-jafe. Maroc bi nga xam ne dafa waroon utali foofee ci 13 novembre pour amal jogante match boobee du mujj am kon ñoom dañoo utali nag ci Tanzanie wéyle wàccaay boo ko defee kat ñu mën a miin climat bi foofee ci l'Afrique de l'Est et que jàpp leen bu baax kat dinañ amal jogante ce 18 novembre et que Tanzanie dafay amal jogante bu njëkk contre Niger ce 13 novembre et que ñoom ci groupe E bi la fay soxal day soxal ci groupe E bi pour rappel Congo Tanzanie Niger ak les Lions de l'Atlas. Puma ginnaaw ba mu dévoilé collection yi nga xam ne mooy pour les fans des Lions de la Teranga noonu la defee pour Ghana Côte d'Ivoire de même que les Lions de l'Atlas. Finale d'Africa Football League kon jàpp leen Wydad Athletic Club de kenn mooy Blues Junior Zambie a été décisif seen tiro bi face au Esperance de Tunis ñu daan ci teg dóor ya ñoom ak Mamelodi Sundowns kat les sud-africains lay wax sax ñoom kat ñoo daan waa Al Ahly kon final boobee kat lu mucc ayib lool CAF Awards voilà dinañ ko amal sa 11 décembre bu ko defee kat ñu sargal doomu africain wane nañ seen bopp ci saison bi Sénégal nag mi ngi ci bu baax a baax et que jàpp leen comme ni nga ko fësalee joueur de l'année Sadio Mané Pape Matar Sarr nominé nañ leen entraîneur de l'année Aliou Cissé Pape Thiaw champion d'Afrique ci wàllum CHAN bi gardien de l'année Edouard Mendy Pape Mamadou Sy Landing Badji ancien Pikinois bi jeune joueur de l'année Lamine Camara bi am na sax nañ ko wax moom mooy favori pour remporter trophée boobee la double champion d'Afrique Papa Amadou Diallo Pape Demba Diop ak kenn mooy Amara Diouf et que Amara Diouf moomee ak ki coéquipier ñoom yegg nañ foofee ci Indonésie pour mën a amal lii nga xam ne mooy coupe du monde bi soxal seen ab catégorie André Onana bi nga xam ne fësal nañ 40 joueurs mooy que fanweeri joueurs yi ñoo gën a xarañ ci at bi fii ci diwaan bu Afrique waaye moom kat voilà kuréel bi mooy CAF nag boolewu ko ci benn loolu ko sax moom ci Ballon d'Or France football bi moo terminé 23e place bi kon choix boobee lu kenn mënul comprendre la moom mi wane woon na boppam foofee ci Inter. am na jafe-jafe naam ci championnat bi waa Chelsea kat mooy mujjee daan Blackburn voilà huitième de finale de la Carabao Cup bi alors que N.Jackson moom titularisé nañ ko à la pointe de l'attaque waaye nag dugalul 4e but de la saison kenn mooy Benoît Badiashile mooy dugal à 30e minute 59e Raheem Sterling kon l'attaquant sénégalais bi sax dafa mujj cédé place am ci li ngeen mooy dernier quart d'heure bi kon les Blues comme ni nga ko fësale dinañ jongante ak Port Vale ci club bi nga jongante ci 3e division bi en quart de finale. Everton mujjee daan Burnley 3-1 toujours Gana Gueye moom ma nga ca Bamba waaye nag dugg na la 79e minute à la place d'André Onana kon kenn mooy Sean Dyche voilà jàpp leen moom kat mi ngi am wóolute ci jeune anglais bi mooy James Garner bi nga xam ne sax def na match bu rëy West Ham mujjee daan yu yaa Arsenal 3-0 bi contre Southampton White à la 6e 50e Kudus la gagné 60e Bowen 90e plus 6 Odegaard mooy réduire score bi après 4 matchs nag sans victoire mooy que 4 les xamal toog na ñeenti match yi amuñu ndam voilà nag heureusement ñoom amaan nañ ndam Newcastle mujjee humilier Manchester United kon ñoom éliminé nañ ci Carabao Cup bi 3-0 ñoom nag ñu ngi ci jafe-jafe ndax ñooy 8e de la Premier League 3e de son groupe ci des champions et que vraiment loolee muccul ay pour Erik ten Hag pendant ce temps ci li ngeen moom mooy 32e de finale bu Coupe du Roi Betis Séville dafa explosé club bu ñaan Hernan Cortés 12 buts à 1 avec un but en toute fin de partie 90e Assane Diao l'international sénégalais bi sans sablé pour rappel bien convoqué wuñu ko fekkee man sa Greenwood moom doublé nag la amal ak club ba benn mooy Getafe Bayer Leverkusen mu mujjee daan 5 buts à 2 et que ñoom nag ñi ngi wéyale seen yoon ndax les hommes de Xabi Alonso voilà 17 derniers matchs yi jogante nañ ko en toute compétition confondue am nañ 16 victoires mooy que fukki victoire ak juróom benn match nul vraiment nag lu mucc ayib la ñuy wane. benn club bu Détroit bu ñu naan Saarbrücken mooy mujjee éliminé Bayern ci coupe d'Allemagne bi 2 buts à 1 et que vraiment grosse déception pour les hommes de Tuchel
Varenzeil Emery bi nga xam ne du yàgg dara dinañ ko wóolu ci équipe avec les tricolores. te Didier Deschamps moom nag ci làmmiñam mu ne nag ambition am lenn dong de mooy que ñu woo ko ci équipe nationale bi vraiment loolee da ko déranger benn yoon mu battre record bi nga xam ne mooy le plus jeune joueur bi nga xam ne moom lañ convoqué foofee ci France ndax Camavinga moo ko gàddu 17 ans 9 mois alors que moom 17 ans 8 mois dong la làmboo ci ay at mu ne nag Ligue des champions Euro bien sûr wala ba Golden Boy sans oublier Ligue bi loolee nag ay ambition yi nga xam ne kat voilà bëgg na lool gàddu yooyee kon vraiment un jeune ambitieux. Kasum Ouattara lay uyoo quitté na Amiens et que s'engagé en tant que joker comme ni nga xamee mercato bi jeex na waaye may nañ joker kon AS Monaco nag xarim na fa nag benn contrat ba juin 2028 latéral gauche boobu nag dina renforcer club bu Monégasque bi et en concurrence avec kii nga xam ne moom mooy Ismaïla Jacob ginnaaw gi Enrique ba mu amee gaañu. Marcelino moom nag ci événement yam jàll na ci Marseille ak Lyon mu ne nag voilà lu muy ñaaw la bu baax a baax ndax Marseille kat dayom foofee ci France kat wulu ñu doxalee nu mel loolee kat dafay gën a taqal li nga mooy image bu club bi. mu ne nag moom kenn menacé ko benn yoon du ay supporter waaye kat ay supérieur mooy ñi nga xam ne ñoo ko jël pour mu doxal ci club ba ñoom kat dañ leen menacé fekk leen ci bureau ba yekk leen lu mën ne xamee loolee mënu koo nangu nag ba tax na mu takkay bagage am bàyyi leen ak seen ab club. Guèye jàpp leen nag xam ngeen ne Neymar dafa amee gaañu ci noonee kat ñi ngi fësal mën na toog 10 mois yi nga xam ne kat voilà du mën a jiwante ndax kat gaañu bi amee na ko ci genou gauche bi loolee dina doon nag un coup dur pour les Brésiliens yi nga xam ne kat bu toogee 10 mois dina raté li nga xam ne mooy Copa bi. et li nga laaj mi ngi félicité di ndokk Lionel Messi sur Instagram waaye ka nga xam ne mooy Angel Di Maria moom kat ma ngay gaaru waaye ka nga xam ne mooy Lothar Matthäus ancien international ma boobee muy fësal ci kàddu ne kat Messi méritéwul benn yoon Ballon d'Or bi mu nekk nag voilà demal jooy faneen waaye Messi gàddu na Ballon d'Or bi ba noppi Angel Di Maria mi ngi indi jàppale ci coéquipier boobee. Ronaldo ñoom kat ña ngay ginnaaw seen jonte bu ñu amal contre El Ettifaq ñuy ñaawal supporter yi waaye supporter bi kat li muy indiqué mooy chiffre 8 loolee xam ngeen li muy signifié mooy que Messi am na 8 Ballon d'Or et que Lionel Messi ak kenn mooy Suarez buñ moyul dinañ leen réunir foofee ca Inter de Miami ndax kat ki nga xam ne mooy l'Uruguayen bi contrat bi léegi mu jeex ak waa Como foofee ca Brésil ci noonee nag moom am na. accord de principe buy soxandikoo ci TIC Sport contrat boobee dafa ndara dem ba 2024 ak benn at bi xam ne un an supplémentaire lay doon. Guèye nag defetu Bayern bi bu na saa été titularisé une première depuis le début de cette saison waaye mauvaise nouvelle seen néerlandais bi nga xam ne mooy Matthijs de Ligt moom dafa amee gaañu waaye ñi ngi xaar ba xam staff médical bu Bayern la lañuy àddu ci ay mbiram. Pochettino mi ngi ni jàppale jëm la ko ci Nicolas Jackson bi nga xam ne kat ñu ngi koy yàq lu mën a xeeme yenn ci supporter Chelsea laay wax ndax ñoom fa nga xaaree wane ko mooy mu dugal ay but 3 bi dong la amalagul ci saison bi mu ne Nicolas Jackson benn ndaw la bi nga xam ne dafa ñëw ci club bi cette saison ak circonstances yi nga xam ne kat voilà fekk naka fa nag loolee mooy ko nag mu performer ci meilleur niveau bi nga xam ne xamee nañ ko nag. et que journaliste question bi ko laaj xaw na sax ñàkk teggee ndax Nicolas Jackson dañ ko war a jeté à la poubelle ndax kat demi wane muccul ayib dara mu ne nag voilà faw ngeen arrêté nag faw ñu may ko confiance ndax kat voilà am na yaqin ne kat ancien joueur bu Casa Sport bi dina wane boppam nag waaye Nicolas Jackson mi ngi dund lu metti loolee le technicien argentin moo ko fësal problème bi nag mooy que wàllum temps ak adaptation bi waaye nag doonu situation bu yomb pour moom waaye vraiment nag voilà waruñu injuste nag suñu analyse kat di ko defee nu ñu neex di ko yàq lu mën ne xamee kon da koy bamtuwaat mooy que kat nañ am confiance ci l'international sénégal bi force à lui kon gars yi ñu yemale foofu xibaar yi di leen ñaanal jàmm di leen jox dig daje ba beneen yoon si yeneen xibaar et que bu leen fàtte di liker leen mooy vidéo yi c'est très important.